bismillah mbas mi day nii kilifa yoree ko day xaw ma kañ lay jóge ci réew mi looloo jar a laaj tribune yéene kaay ne dama ne ci ñaari fanu yàlla rek laa lay wax ni la day waaw lu tolloo juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo corona allahu akbar dama ne la lu tolloo fukk ak ñeent ci ay doomu aadama dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yéene kaay gi ne dama ne la gis nga Sénégal day sacrifice dëgg la ñu war a def laa la wax communication agressive fu tar rawatina nag il faut yàlla ji ci boppam kon daal di ñuy teg loxo de ngir jàngoro ji la mën a génn kon ci réew mi maa la ko wax parce que nag ay ci boppam kon ni ñuy exploser ni lé looloo doy waar dama ne la amul dara loo xam ni kon mooy wane ne gis nga jàngoroy coronavirus ji la léegi mu génn ci réew mi demal ma ca aéroport international Blaise Diagne bi la ay faux test ñoo fa am yaa jum wala maa jum ma ne loolee Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax laa la wax tribune yéene kaa ne mais yeneen i bagage yii indi kaa yi kon di gën a bëri day mi ngi nii tege mais ndaje yi mi ngi am ba léegi ni la fii ci Sénégal laa la wax dëgg la dëj yaa ngi nii nit ñaa ngi daje ngénte yaa ngi nii lée nit ñaa ngi daje takk yaa ngi nii di mariage yi lée nit ñaa ngi daje évidence yéene kaa ne yori nag wàllug mbas moomee day lees waxul jabari na ca de lool docteur Mariama Diallo day jabaru Papa Diop maire de Dakar woon waaw ndaw si day nee na xam nga fan la ñu juumee ci fàggandiku ga prévention ba la ñu defee ay pexe yu bare bari laa la wax rax ca dolli tamit dañoo mënula yay mënuñoo convaincre sénégalais yi dama ne la mbas maa ngi nii la di rey fukki doomu aadama par bis te am na ay nit yoo xam ne day gëmuñu ba léegi nii na jàngoro jàngi jabaru Papa Diop bi day di docteur Mariama Diallo yemu ca ndaxte nee na mais numéro vert baa nga ne la bu sonné balaa sonné te yàlla xam te ministère de la santé nag nañu jàpp ne xeex bi nekkul xeexam moom dong de déedéet boog sobli ne gis nga wàllu Covid 19 joojee waaw Sénégal day jël na kubba nag maa ngi Italie dama ne la ci benn semaine lu tolloo juróom benn fukk ci ay bakkan daal di rot 60 morts allahu akbar la ilaha illallah exclusive yéene kaay ne Covid te day kuréel gi njaboote meeru Sénégal te Aliou Sall jiite leen di AMS waaw corona jàng leen di jeexal de maire yaa ngi dee ba mel ni laa lay wax ni lée ay weñ yuy dee lu tolloo fukk ak juróom benn laa lay wax ni lée ñu bokk ca kuréelu Aliou Sall googe wuuji nañ seen borom maa ngi Italie te lii nag bu continuer xaw ma kat mooy fal Macky Sall 2024 laa la wax moo tax it am na benn waajoo xam ne day nee na maire yi ci boppam kon la ñu war ne ràpp tëj laaste mais xoolal ma diggante àjjuma ak samedi rek waaw corona ji day lu tolloo fukk ak doomu aadama ak ñeent la rey allahu akbar docteur Mariama Diallo day di jabaru Papa Diop daal di ne expliqué nag lan moo sabab musiba yi lée ak problème yaa ngay tàmbali de source aané waaye faux test yi nga xam ne kon ci aéroport international Blaise Diagne kenn mënu koo lijjanti kenn mënu koo vérifier laa la wax réew mi ko tijjee ne waa doomu aadama yi nga xam ne kon dañuy dee ci seeni biir kër nag looloo doy waar ñii corona gi di rey te nit yi xamuñu leen laa la wax demal ma ca armée lu Yoff yële ñaar fukki doomu aadama la ñuy suul par bis allahu akbar la ilaha illallah moo taxit entreprise yi day ak kër yi foo sànni mbaatu mu teg laa la wax Le Soleil yéene kaa ne njiitum réew Afrique yi day bu ñu sañoon ñëpp pikiru ñëpp am kattanu pikiru laa la wax Le Quotidien yéene kaa ne pikir yooyee de yombul de ndax lu ëpp fanweeri million ak juróom-ñett ci ay dose ci million waaw moom la ñu war a jënd de critique yéene kaa ne cas communautaire yi day moo ragallu nag fi mu nekk ni la dama ne la gis nga Jurbel gee Njaareem Jurbel waaw cas communautaire yaa ngi koy wàccee laa la wax allahu akbar Libération yéene kaa ne génn adduna wu journaliste bi la di Jean Meïssa Diop day presse bi le mu ni maa wàcc na de laaste ka doon gindi ko ne day di leen wan fuñ jaar bu sol ba dem na de Jean Meïssa Diop dem na de te jamono jooje 24 heures yéene kaay nee na xoolal ma ca Mbuur kaat waaw lu jege ñetti téeméer ci ay kër la ñu daaneel allahu akbar yaakaar gu tas la askan wa di dund nag fi mu nekk ni lé Souleymane Diémé day waaw nee na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo nekk ca kër yoo yee buur yàgg na leen wax ne leen seen kër yi day danañu ko jaarale yoon régulariser ko Moustapha Diakhaté day waaw nee na la xew ca Thiès ne du dara lu dul préfet bu Thiès la ak complicité wu Descos waaw Thierno Bocoum day nee na président Macky Sall la mu diggee woon na ko def laa la wax préfet bu Thiès ak Descos ña ngay défendre day ak di dégager kon seeni responsabilité source année en tout cas 2017 day waaw président Macky Sall ca boppam moo diggoon askanu Mbuurkat googe ne leen seen terrain yi seen kër yi day danañ leen ko jébbal di danañ leen ko delloo 2021 bulldozer ndraan ya daal di fay jaar rajaxe lépp allahu akbar tribune yéene kaay ne ñii dee uute nañu ak Abdoulaye Dia bu Sénico moom mi dem tribunal gagné 245 famille pare may leen terrain ba way samba les ko yéene kaay ne waa ñoo lànk day ci lu jëm ci wàllu conseil constitutionnel yi nga xam ni kon nañ ko waroon a bind ak loi état d'urgence bu Macky Sall bu bees bi de waa ñoo lànk yekk nañ lu mel ni xeme waa PDS parce que gars yi nag jàpp nañ ne waa PDS yi lée dañoo saful yàpp saful njënd ni ñuy doxalee Macky Sall nag waa PDS yi ni ñuy doxalee Macky Sall war nañ koo xoolaat waaw moog soli ne waa ñoo lànk googee day waaw coowal Boubacar Seye ak état d'urgence ba waaw nee nañu Macky Sall nag ni mu bëggee yor rek réew mi la ci lu jëm ci wàllum démocratie Rwanda gale duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg
laa la wax. Alioune Tine day ci tribune yéene kaay waaw nee na Boubacar Seye waratul def une minute ci biir kaso bi laa la wax une minute. tribune yéene kaay ne déggoo leen ma de loi d'urgence be coowal Boubacar Seye mi lée ñoom Mourtada Seck day ak ñañ àndal te ñoo lànk jógee waaw nee nañ démocratie bi nga xam ni kon dañ koo bëgg a rwandisation duñu ko nangu. Dakar Times gis nga wàllum immigration yooyu day waaw Union européenne tontu la xam nga lan la génnee na projet yi nga xam ne dañ koo financé kon Sénégal kii 2016 ak léegi nii lée xanaa Boubacar Seye kon nañ ko bàyyi mu ñibbi léegi. Direct News ne Abdoulaye Sylla bu Ecotra de daanu na de soxna Momi Kébé daal dinay gagné kon appel ba maa la ko parce que Abdoulaye Sylla lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukk kon la loolu laaj doomu njuge Kébé gi la bay bloqué ay compte ndaw si laa la wax ardi tali maa la ko wax waaye ak la mbir ma doon miti yëpp femme d'affaires ba day ànd ak yàlla ak fulla ak fayda rek jox confiance justice su Sénégal bi la te cour d'appel bu Ndakaaru Ndiaye jël joo jàpp na ne premier attaqué ba day daa juumoon ca dossier Momi Kébé ba moo tax tey ci la soxna Momi Kébé daal di ne gagné kii di Abdoulaye Sylla maa la ko wax yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne te dootul yàggati de Momi Kébé di ngeen ko dégg mu wax gars yi tamit dee léeg ñu wax ubbil Dakar Times nañu présidence de la République waaw mbaadu gars yi dañuy dellu siwaat kan la ñi ngi xam le ne Aly Ngouille Ndiaye day dana dellu siwaat kon ci wetu président Macky Sall moom Mohamed Boun Abdallah Dionne mi de nekkoon premier ministre ak Amadou Ba nekkoon ministre affaires étrangères parce que situation politique u affaire day moo ko laaj waaye itam gouvernement beeg na muy liggéeyee ni lée moo ko laaj muy Mohamed Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba waa ñëw leen ñu ngi leen di xaar ak loo leen dellu si jàpp leen ne pétrole bi moom nit ñi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj